ma doom ji. yow ana jaay kat kii rek teg la ni mel ne kii doon bureau di yor sa saak. waaye nag puso nag bëgg naa lii xale day posé nag ba pare rek la. lan la yow bu sa teg nga ma teg bët de te jaayagu ma 1 franc. ah teg bët tey lu may teg si bët yow xamoo ah xamoo ah xanaa sa sañse bi ngay def. déedéet bu sa yow danga maa teel a teg bët di jaayagu ma 1 franc nga teg ma bët bi. yow salaamaaleykum ma teg la bët xanaa kii jaay këriñ kay da nga sol lu ñuul waa sol lii ah nii nga war a jaayee yow pour lan may sol lu ñuul nga mel ne kuy dem bureau nii. yow bu sa xanaa xamoo ne gis nga nit fu mu nekk di fa daan dooleem biroom la. puso wàccee sama doom dina puso. xamoo loolu déedéet fi nga toog nii. kaa gisoo ma li ma sañse waaw lii nga sañse moo mégoog sa bureau. sama sagar bii. waa sa gis kaay ma wax la nag bu so damaa évolué bu ma kenn waxati awa fii yéen ñëpp bu ma fi kenn waxati awa. Eva gis nga bio bay Eva sama doom ji yaa man nag. charbon niveau moom laay jaay. sama waxati fii awa. man de Eva laay wax awa da laay wax. waaw wuyu ma. nga xanaa xamoo ne yéen jaay santoo leen ma jaay kër yi ah damaa ñëw fii pour répenser yëpp. loolu leer nga wax waaye xamul lu ma la bëggoon a laaj xanaa kilo bi 200 la. yaa xeeb nga ma nag déjà xanaa gisoo baas bi gis nga ko sachet bi ban jallo kër yiñ mooy jaay sachet def ko nii def ci tafam def ci léppam ñoom ñëpp a ñaaw man dong maa ñeme sama rafetaay yaa ngi dégg lii nii 1000 francs ku ko deful doo am. 1000 francs yow de nar ngaa lambale nga koy jaay 1000 francs lambale yow kay jaay toog këriñ lii nu mu tuutee nii mun nga see toog ndekki añ ak reer yow de bu la jaay neexee nga tàngal ci man a jaay toog këriñ sa bopp ngay jaay lu ndaw li te Eva way Samba ko jëndee ay 1000 francs sama doom ji yaa man nag yaa ëpp doole. ñaaf ko wax dof si gën a neex nag yaay dalay togal ndekki togal la añ togal la reeta du jeex lu ndaw li 1000 francs yow da nar ngaa lambale rek étincelle laay jaay. yow lambale nga nar a def te lu ndaw li lu tuuti li nga koy jaay 1000 francs yow kon jaay toog këriñ sa bopp ngay jaay waaw damaa jongom yow dimbala ma yow mu koy jagal nii koy analyser. wakon bi kay leen xooli ka am na belli bi fi nekkoon di jaay la jum moo del fi léegi yow dañ maa teg bët te dama guma fekk jaayal kii moo mun doon yéen bu ngeen gisee nit di jàll du ngeen téye seen bal ñàkk jom bay bëgg a dee seen xale yaroo ko fi rek yabaate ngeen dëkk bi kenn yaroo ko waa yow garabu sagar aw kay xool garabu ñëw na ay kii moo ñàkk jom te ñàkk rasu waay yow kii dafa naa nekkul sax ci dëkk bi waay kii mi ngi dund yow kii moo ñàkk jom xool ko pompe bi nag soo ñàkk jom. gis nga yéen ñaar ñi liggéey leen seen liggéey te bàyyi ma ñàkk ngeen jom torop ma nekk sama bopp du ngeen nekk seen bopp waaw yow sagar bett nga ma de. yow meloo woon ni lii kañ la la dab. benn noppi jëmm mu toll nii jotewut ak yow dara ngeen naan ko daa ñàkk yo bu soo bàyyi leen gis nit di ko xeeb. oho beli yoo Kii daa da ngaa xamul kii kii de def na fi takkusaan bu saf sap ni suul ak boko lii la fi def toj yi muy def da nga koo xamul kii dafa xam dara yow gis nga yow soxna si yow nit ku baax nga jërë nga jëf waaye ute nga ak ñi nga xam ne jëw rek leen ci nekk waaw mais ah kilifa gi noo def maa ngi lay siyaar. yaa ngi si jàmm chéri. pardon. naaj bi dafa tàng mais maa ngi jéego xamee nga ma bu baax. xamewuma la de naka njaboot gi mais waa jaa ngi nii. kii kan la c'est lui qui Nag maa xam. mais yow yaay garabu. waaw man la de man la de garabu ga mais mi ngi nii. waaw kii kan la ni jaay mais yow yaa ma ko jaay. man da ngaa mës a jël samay garab yaa ma ko jaay yow la. waaw dama ne man garab yi may jaay bari na ban laa la si jaay ban laa la si jaay mais lii yaa ma ko jaay. waaw bii de sama garab la bii mooy soigne tout bii day faj hémorroïde hypertension ballonnement tànk yi ruux ndigg luy métti cataracte gis nga Ebola bii ñuy wax ak coronavirus bi sax bii moo ci gaaw da ngaa hémorroïde non non déedéet da ngaa ndoxum siti déedéet da ngaa ballonnement déedéet da ngaa korobët déedéet. kon garab yi nga jënd loo koy doyee. mais yow bi nga may jaay garab bi wax yi nga ma ci limal taxul woon nga jaay ma ko. ah lu ma la waxoon ci garab bi mais garab bi da nga ma waxoon ni ma garab bi da nga ma waxoon ni ma garab bi da nga ma waxoon ni ma baax na. ah baax na kay waaw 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 mais du woon pour li nga lim taxul woon ma jënd ko. waaw ma ne yow garab bi nga ko jëlee sawar nga wala sawaroo mais daf ma doon sawarloo. waaw mi ngi noonu nag mi ngi noonu garab kay bu lay sawarloo moo gën mu lay tayetloo mais problème yëpp garab bee ma ko indi. sëñ bi yow garab yi ngay jaay
lan lañ ko liggéeyee ak garab yi pour lan la lan moo ko tax a jóg lu muy faj loolu laa bëgg a xam man. man garab yi xaw ma ñu koy liggéey sama yoon newul ci lool man garab yi dañ may ràng rek may jaay. waaye yow sëñ bi kilifa bu doy ni yow boo demee bañ lay ràng ay garab ngay jaay. waaw xanaa nga mën a laajte lan lañ ko liggéeyee lan nag lañ ko mélangé lan lañ ko defaree ak lu muy jariñ. loolu amul solo man damay jaay. da nga ma waxoon ni ma garab bi boo ko utilisé di nga àgg foofu. foofu fan ngay àgg. foofu noonu foofu da nga ma waxoon di nga àgg foofu. dama ne xam nga garab buy faj foofu noonu amul foofu noonu fan laa la wax lan laa la wax ci garab bi. da nga ma waxoon ni bu fekkee ni su ma la ko jaayee di nga ko jëlee ni mu waree. ni ma la ko waxee di nga ko jëlee noonu. di nga àgg foofu noonu. sama xel mi ngi door a ñëw wax nga dëgg garabu ngóor ga ma laajoon waaw mi ngi noonu garabu ngóor ga ma laajoon xoolal buy bu toju du am njëriñ jaroon àgg foofu noonu garabu ngóor nga doon jënd. mais foog ma expliquer la ko noonu rek moom dina mën a comprendre ci ni ma koy expliquer. mbaa yëg nga sa bopp baal ma yow amul may wax ak yow mën ngaa dem. comme nee nga mi ngi lay sawarloo te yaa ngi àgg fi nga bëgg a àgg fexeel ba wax sama noon yi li nga ci bëggoon am nga ko loolu la rek. man damay jaay rek te client laa soxla. lijjanti leen ko. mais ba nga xamee ni dañ la ko ràng waroo ma ko woon jox. yow amoo loo wax ni jaay. loolu yow buñ la nee waxal lan ngay wax yow ni jaay intellectuel bu day ni yow ak ni nga mel ci digg dëkk bii amoo lenn looy def mbaa looy xalaat lu dul ngay romb garabu mbedd yi xamoo fuñ ko defaree xamoo luñ ko liggéeyee xamoo lu ma àndal nga koy jël di ko utiliser yow ni jaay loolu war na la yow kay lii moo tax infection guddi infection bëccëg mënatumaa niroog samay morom mënatumaa toog ci samay morom lan mooy du waxu fii lan mooy du waxu fii yow lii moo tax bu guddee nga mel ni gaynde ci sama kaw xàmmeetuma la yow ni jaay damay bañ sax nga may forcer ndekete boobu garabu mbedd yii la gis nga yow li may wax ak yow du fii laay taxaw di ko wax ak yow maa ak yow du ñoo bokk kër di nga ma fa fekk li ngay ñàkk jom. mais chérie mon amour. chérie. ay waay Ngora. kenn waay. wuyu xiibon bi lan lay te doy waxoon naa Ngora leen kenn. ko yow man kii may weddi ndekete luuxi la moom it. dangaa xamul moo kii tax. da am na fit ta ñeme. tooj na man bisu xam nga lan moo ma gën a jaaxal. xale yu góor yi ci réew mi fi mu ne kenn naturel la ci. koo ci gis am na lu muy utiliser di xaabar nit ganu màggal. waaw yow nag ma ne damaa waaru. ñii nan la ñuy naturel ñii koo ci gis mu takk jabaram teg ko ci këram mu fees fa del ngay dox di taxawaal du cap-cap il faut jaar jël ngóor xanaa xamoo ne loolu méttiwu ma ci de li muy naan nii méttiwu ma ci xanaa xamoo ne kii day violé jabar ji matin midi soir kii wax doo fa rek la yow yow bàyyi ma kii yow lan moo tax nga dof yow nit nan lay takke jabaram ci farata seel ak sunas Muhammad jàpp ko di ko violé mi yaa wérut nag sa bopp yow mi yaa kanasu xanaa xamoo ne yow kay sekk ak sa jabar te neexu ko viol la xanaa xamoo loolu kii da kaa war a porter plainte ne ko rab ci kaso bi yaa ngi dégg waaw loolu la war a def da koy violé di ngay sekk ak nit dara yaa ngi dégg te nanguwul loolu viol la dafa war a nangu ba pare ñu soog a def li ñuy def waaye nanguwoo di ko forcer loolu viol la da kaa war a porter yaram bee dafa rawaan xel mi ak qualité dëgg la wax dëgg la. moom daa toogu te li muy dox dafa bari moo tax dina xam yu mel noonu